Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf. corona bi ci réew mi ak i kaam Le Quotidien nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr mi ci réew mi ak i gaayam yokk nañu ci beneen cas bil yéenekaay bi lu aju ci gestion de la pandémie mu di anam yi nga xam ne ñi gàllowal wér-gu-yaram ci Sénégal noonee la ñuy doxalee ci feebar bi journal bi gis na ceeg leesoxul gu ca rax maanaam bu ñuy leeral it du lépp la ñuy leeral cas d'opacité la ko journal bi tuddee li aju ci li nga xam ne moo njëkk a teeyum xel ci yëf yi yéenekaay bi nee nañu moo di test yañ doon def seet nañu lim bi dafa wàññeeku bés bu nekk ñi ñuy wax ne ñoo corona ci réew mi ak ñi ñuy wax ne ñoom la corona rëy ci réew mi daanaka ñoom ña koy wax rek ñoo xam la ca nekk nangootuñu cee joxe benn xibaar buy yaatal bilan bi Vox Populi xëy ñu jox ci xëtam mu njëkk dëkk yi jàngoro ji gën a sonal fii ci réewum Sénégal Ndakaaru la diwaanu Ndakaaru fi la corona bi wulee ñaay ne ci cas corona yi am ci réew mi lu ëpp juróom-benn junni yéenekaay bi nee nañu seeni borom Ndakaaru gii la ñuy yeewoo ministre de la santé ak Abdoulaye Diouf Sarr di ko dëggal ci xët mu njëkk yéenekaay bi di wax ne ci lu àndut ak benn sikki sàkka guddi yu ñu tollu Ndakaaru mooy épicentre bu wopp si le témoigne nañu ñëpp a lot waaye doomi libaane yi ci réew mi ñoom it feebar baa ngi leen di wan lu dara jarul ndax ñi Covid 19 fi faat ci Sénégal am na ci ñaar fukk ak juróom yoo xam ne ay doomi libaane lañu anki dina kay xëy ak ñun ci coronavirus beeg ñi mu sonal ci réew mi xamal ñu ne diiwaanu Gorée it sonn na jamono ji Gorée ngor la dese waaye sonn na lool ci corona bi li ko sonal moo di tëj gi ñu tëjoon frontière yi ak yamale gi ñu yamale dem big dikk bi ñeenti weer daanaka tax na koom-koom ga ca Gorée dafa wàññeeku gisatuñu gan gu leen gane ji maire Gorée di maître Augustin Senghor di xamle ci yéenekaay bi ne bu état bi gaawul gestu askanu Gorée gestu Gorée ci ndimbal danañu fa dund gu taq suuf leneen lu l'Observateur xëy ci mbiri corona bi moo di ay secret yu bàyyeekoo ci nit ñu mosoon a corona ñu yóbbu leen ci centre de traitement yi centre de traitement yooyee ak mbóot ya fa xew journal l'Observateur xëy na ci Forest Lëf bokk na ci ndox ak ordre sewel gi nga xam ne ñenn moom lañ doon fajoo ca centre de traitement bu Guéréo centre de traitement ba ca Diamniadio ak la fa xew mu di nit ñu fa interné am ci ñaar ci ñoom ñoo xam ne kenn ki góor la ka ca des jigéen lañu fa la ñu bëggante ba diggante takkante takk ak tekki ci mbuus la Sénégal nee nañu pexem Abdou Karim Sall ministre de l'environnement bu matee dana fi jóge ubbil yéenekaay bi moom ministre de l'environnement ak développement durable di Abdou Karim Sall taxaw na temm ci jële ci réew mi ay mbuus maanaam sachet plastique yi démb la ko xam ne ci conférence de presse bu mu gonte woon fa la xam leen ne juróom-ñaar fukki opération ak ñett yoo xam ne def nañu ko ci réew mi ngir nangu mbuus yi mu waxit juróom-benn fukki tonnes ak ñaar yoo xamante ne ji lii ay mbuus la ca des ay gobelet leneen li ay paille te yooyu yëpp ci ni mu ko waxe lu mu yàqul ci environnement réew mi rek du ko defar moo waral ñu jël dogalub sachet plastique yi ñu jëlee ko fi indi fi ay sachet kayit ba noppi nag dina sër ay daan ci képp ku ko defati IGE seen rapport bi ñu def forum civil ànduñu ci journal Les Échos moo ko bindal ñuy ne kenn ci waa forum civil di Birahim Seck jébaane na waa inspection générale d'État ak seenu doxalin Birahim ne toog ñeenti at jàpp juróomi at di soog a defub rapport xëtt yoon mënu ko weesu beneen mbir moo di projet yi nga xam ne état bi teg na ko mu di projet yu mag lu ci mel ni PUDC bourse familiale ba ci couverture maladie universelle ñi def rapport bi tudd ñu leen fenn te ay mbir nga ca yu jara leeral moom Birahim Seck ne bëgg naa xamit ndax waa inspection générale d'État dañuy protéger ville bu Guédiawaye am déet ci l'Observateur mu nañu fayit gis nañu yéene ju IGE amee ngir protéger administration centrale bi Eden Rock di appartement Bibo Bourgi état bu Sénégal bëgg a jaay laatir bi nee nañu luusa nga ca ndax appartement yooyee nga xam ne dañu koy jaay war koo jaay benn bu nekk 650 millions ku ca def sa xaalis xaalseen nga koo sànni ne état bi koy jaay daanaka moomu lu muy jaay ne ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru octobre 2019 tribunal arbitral international dafa daanoon état bi ci coow loole lii quotidien nañu dafa am sax leneen coow lu ca dollee ko mu di appartement yooyee ñu nangoo ci Karim Wade ak ci Bibo Bourgi ne dañu koy jaay daanaka bu ñu koy jaayit xotti appartement fa des ne lu ca bari ay kilifa yu mag ci nguur gi séddoo nañu ko ya ca des ñu jël ko jox ko ay privé xibaar bi ci xët mu njëkk Source A ëpp naa privé nit ñi yëral yéenekaay bi marché bu jëm ci centre régionaux contrôle visite technique la ñu Source A nañu ministre Oumar Youm na mu ca doxalee wute ak di ministre Mansour Faye doxale woon ci marché ceeb ak dëwlin bi fi woon ndax Mbaye Gueye EMC la ñu jox centre bu Kees bu Diourbel ñu jël ko jox ko société Intracom pôle bu sud ñu baaxee ko ñaari doomu libanais boole ceekit ñi nga xam ne ñoo doon yóotu marché bi te ñu xañ leen ko mayu ñu leen fànn fu ñu defee recours kii recours ak liberté na rëta Les Échos nee nañu moo di waa ji di Ousseynou Diop di ki ñuy tuumaal ne moo faat taximan bi di Ibrahima Samb yéenekaay bi dañu ab àtteem démb tribunal nekkoon na ca ñaar fukki ati kaso ak yu ànd ak liggéey bu mu sañu ta bañ le procureur sàkku ñu daan ko ak njabootam di sàkku ñu dàmpe leen genn wàllu milliard maanaam 500 millions Ousseynou Diop ca kanamu tribunal ba yéenekaay bi dikk ak ñun ci kàddu ñu fa yëkkati mu di nee na bal bi nga xam ne moo génnee ci fetalam dal Ibrahima Samb ba faat ko bi bal bi génn tayu ko xam naa ne da ngeen am melokaan. femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne. xamoo lu ma la bëgg a yëg. mu ne fu ma jaxaani xëy be paase xëy waay. man doo ma indi problème. yëpp yaa ko teg sa bopp. ay xaru ngote ay. Tabaski 2020. Les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique. Le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération.
Les maestros les plus puissants de la comédie vous reviennent dans Kër Saner. Les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm. Ak Saner, ak Mbondoumbe, ak Saner, ak Ñanko, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7. dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma surtout yéen aawa yi yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom. jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année tabaskee benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal. yaa tegg lii. waaw. bu ma jékkati nga ni mbote. waaw loolu mooy. neel kuy. ah kuy. kuy. yaay sa papa dina la koy. ray poobar yi man duma si nekk di sonal sama bopp sax kii ba yeboo nga ray ko saraxa ko wala nga maye ko xool noo def ak moom. man liggéey laa xam guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñaam bëgg nga ay kebatu nag baal ay wax. dama bëggoon a kii. yow lay kii tëbel. nga papa dugal. papa yow nelawaan bu bon nga am ni nga nelawee baaxul dara ah. tabaski ci fajar laa ko jël incha allah. naa la ko indil ba ca kër ga. waaw baax na naa la ko indil ba ca kër ga jërëjëf. jërëjëf ni ma mbokk ya. da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu. waaw dama bëggoon xar bi tëbu ko. waaw loolu kay yow kay. kay xewal la yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii xanaa dégloo ko Père Ndiaye la grand tëbukat dee xar ak ay si loolu. yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne loolu baaxul dama laa bëgg rek xam ne ne amul à distance amul danger moo tax amul danger léegi xaar ma commencé ma daal di wala sama karaw gis nga am naa karaw. fa la xar mi lu mu toll ah. tons xar bi maa ngi koy xont li nga may joxe yow maa ngi koy def mais li xar bi di def day tiire rek. xar bi day tëb rek. tëb mooy lan. xamoo luy tëb. ala gawsu Kole neel gawsu mu indi jaasi gaaw xar maa ngay dee ma ngay dee nee ko ma dawsil gaaw gawsu. la ilaha illallah. liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indi xar mu corona kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di réeku laan la xar mi dafa corona nga ne ma déedéet góorgóorlu ba indi fi 500000 teg sa loxo nga may def ni di ma jéem a ruube lii yëpp yaa ko def waaye nag auto solution. da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb. bii dafa noir et blanc. xoolal déet c'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi déet xoolal. nga ne ko bëy ngay tabaskee. kan ci sama yumpaañ. sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom moom ndigal lay wéyee di. baal di jël décision sama ginnaaw. per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi bi wax du bëy. boo fa waxee bëy ñu def waxu bëy laa bëgg nga teg ko xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee bëy yi fu mu xam nañ jëm neel waaw. neel waaw yar réew waay. comme maa ngi ndax sama bopp rajo noppi bu jooy kilifa da jooy noppi naa. lii lan la. léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll wa. am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na. Tans yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy yeeg xar yeeg yëpp rek deewandoo loolu noo koy imaginer action bu rafet la de. per gu xar tas na këram. per bu xar tas na këram. per gu xar tas na këram. bés ni ki tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi. Diop kaay teemaane yow Diop kaay teemaane yow. du ko nelaw Diop taxawal ci buntu bi. doo ko fi nelawee la dem na yow Diop. kër gi kenn doon fi. rey na papa ja. wala sax balaa paa yi di ñëw. nañu rey xar bi ba pare parce que jël. ban xar nga wax. Diop xar mi ko fi rey ma toj sa waay. Diop yow. wi ma jaamite yooyu yëpp day dudd da ngay duddooy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. jaamite bàyyi nay def waay yaa may doote yi den nay ni yaay den nay. waaw tey den nay. dama koo dagg de. lu tax lu lekk ma ne dañoo lekk dugg laa wax. dafa gën ñu lekk dugg. moo leen gën fuuf boo ko joxee dugg bi ma rey la. lu leer naa la wax. rayal dégg li ma la wax rek na daal xar mi du lekk dugg. dinaa xanaa ko tey nga jox. bëgg a topp doo xar mi. Modou Lo 14e victoire Modou Lo am colla am colla jàpp tànk bi am colla dana ko mbot daan na ma xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee ko balaa moo dee ñu rey ko. xanaa ñu rey la yow. xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma téema ko nii noo ko defee. boobu nga wax ni. kii. kor joor jenge. arrêté kaay kor joor jenge moom. waaw noppi leen. sunu cosaan doy na kan doy na.
fi ma tir bi delloo sama wax ma des la nga dem. jaa taa yéen ma paan bi. kan waaw xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal dañ koy bàyyi si mbedd bi. waaw ñu xam ne am nañ xay. kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar. waaw tey tabaski ren moom day neex. day neex. jàppal. ñu sama day. Jamite nii na ma yéene paan bi yow. dogali nga tam ba ma def la fi kaj poli. doy wax bi na de. wax bi na de. ndax xay mi. waaw. yow tey yaay sëyam sa yaay. bay ma la bay ma bay ma. sëñ ko mu jël sama yaay ko ñoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. tey. ba tey. ngay dugg mag dugg si na. monsieur ak madame sëyam. bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax Fallou Diop Fallou Diop mu yor kar bi mu yor kar bi mu yor kar bi mu yor kar bi mu yor kar bi. xam naa. bay day xam papa yi xam nga ren ko dem. bay mu xam la rek. waaw bàyyi na bàyyi. Diop da nga rew. yaa ngi xaru de. ma ne ñu lekk xam du fi yett. xam du fi yett. xar bi du fi yett. xar bi du lekk sañ laawaay bi nga mel ni xar mi yow. dama lay rey de ma ne xar mi day lekk xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko xar mi day lekk